assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi bàyyi xel seen youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaari ñaan yu baax lool ci ku génn àddina. ñaan gu njëkk gi nee nañ buñ ko defalee ku génn àddina kenn du ko xisaab ñaan gu ñaareel gi nee nañ buñ ko defalee ku génn àddina deesu ko mbugal maanaam duñ ko mbugal. kon nag mbokk yi damay dugg ci waxtaan wi di ko doore ci ñaan gu njëkk gi nga xam ne nee nañ buñ ko defalee ku génn àddina deesu ko xisaab. mbokk yi dañuy wax ne ab néew sopp nañu bala ñu ko dugal ca pax ma muy ca biir bàmmeel ba am ku fob ca suuf su yees sa maanaam tibb ca suuf su yees si nga xam ne moom lañ wàqee ca biir bàmmeel ba moom lañ gase ca biir bàmmeel ba suuf su yees soosu am ku ci tibb dara daldi ci jàng lii may bëgg a leeral. day jàng suuratul fatiha saaru fatiha ba mu jeex benn yoon muy une seule fois daldi ciy teg suuratul qadr te mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar bi jeex juróom-ñaari yoon muy 7 fois daldi koy tifli ca suuf su yees soosee mu tibbe woon ci lañ wàqe woon ca bàmmeel ba. bu ko defee nag suuf soosu moom lay jiital ca pax ma moom lay dugal jiital ko ca pax ma muy ca bàmmeel ba door caa dugal néew ba. lii daal nee nañ képp kuñ ko defal deesu ko xisaab kon ma waxaat ko ab néew buñ gasee bàmmeel bi ba noppi képp ku tibb ca suuf si yees sa muy suuf siñ gase ci bàmmeel bi suuf si yees soosu ku ci tibb dara jàng ci faatiha muy saaru faatiha ba mu jeex benn yoon une seule fois teg ci suuratul qadr te mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr ba saar bi jeex juróom-ñaari yoon muy 7 fois daal di koy tifli muy ëf ko wala suufle ko ca suuf su yees soosee. bu ko defee mu jiital suuf soosu nag ci pax mi suuf si njëkk a dugg ci pax mi muy ci bàmmeel bi ñu soog ciy dugal néew bi incha allahu rabbi néew boobu ñu defal loolu nee nañ deesu ko xisaab nag mooy yàlla di wéet ak nit ki di ko juger di ko àtte ñenn ñi naan di ko régler wala di ko comptabiliser wala di ko auditer. loolu ñu naan kenn ku ne yàlla dina wéet ak yow di la laaj ba nga yaakaar ne yow rekk la yàlla bindoon. wéetaay boobu daal ku ñu defal lii njort nañ ne yàlla mën na ko ci musal wala xëy na du doon xisaab bu metteeg yooyu. mbokk yi ma ñëw ci ñaareelu ñaan gi te mooy li nga xam ne buñ ko defalee ku génn àddina deesu ko mbugal. dañuy wax ne ku jàng ñaan gi ñetti yoon muy 3 fois tifli ko ab néew ca ba ñu koy dugal ca bàmmeel ba néew boobu deesu ko mbugal. kon ab néew daal boo bëggee yàlla musal ko ci mbugal dangay bàyyi bañ koy dugal ci biir bàmmeel bi rekk nga daal di jàng ñaan gi ñetti yoon muy 3 fois daal di koy tifli ca néew ba maanaam ëf ko ca néew ba te mooy allahumma inniya as'aluka bi jaahi nabiyyika nabiyyir rahmati wa turbatihi tayyibati tahirati wa ma dammathu an la tu'adhiba hadhal mayta fi qabrihi. ma waxaat ko allahumma
inniya as'aluka bijaahi nabiyika nabiyir rahmati wa turbatihi tayyibati tahirati wa ma dammathu an la tu'adhiba hadhal mayta fi qabrihi. li ma ci leeral rekk mooy hadhal mayta fi qabrihi yaa ngi koy wax su fekkee néew bi góor la, waaye su fekkee néew bi jigéen la lii ngay wax hadhil maytata fi qabriha. ñaan gaangoog nit ki da koy jàng ñetti yoon muy 3 fois ëf ko néew bi ci jamono ji nga koy dugal ci biir bàmmeel. kon mbokk yi damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jaa ngeen jëf, wassalaam.